La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant ñi nga xamante ne diwaan bii noonu la tëddee mooy maanaam ni diwaan yëpp tëdd rek ñun nag dañu am yéene sax kawe diwaan yëpp waaye nag li ñuy sàkku la ci borom bi subhanahu wa taala jaare ko ci ku tëdd ki diwaan bi am nañ commission yëpp yi nga xamante ne moom la mbooleem diwaanu Sénégal yi jokk ci Maoul Hayaat am diwaan bi nga xamante ne muy diwaanu finance sëñ Ibrahima Sañ moom lañ ko jox toftal ci ñeneen commissaire au compte bi Ibrahima Diallo sëñ Ablaye Diallo lañ ko jox bi nekk fii ci Touba Nguérane loolu mooy commission finance bi ni ñu tëralee commission finance bi dañ ko utal benn compte bancaire ci ab banque mutuelle bu nekk fii boo xam ne banque populaire la lépp loo xamante ne taataan nañ ko ci li nga xamante ne mooy addiya yi ñuy joxe ci bésu alxames yi nga xamante ne moom la ñuy daje te suba sa dañuy xëy yóbbu ko foofu biñ ko fa yóbbee nag ki nga xamante ne sax moo yor banque bi def nañ ci ay proposition ba mu xamante ne xamal ñu ne saa wuñ soxlaa xaalis sax mun nañu ko lebal ñu liggéey delloo ko wàllu commission sociale dañu jàpp ne commission sociale moom ñëpp ci bokk rawatina nag ñi nga xamante ne ay mag lañ xaw a féete kaw ci biir diwaan bi rawatina man ak sëñ Ablaye Diallo lépp loo xamante ne daal mu ngi aajo ci rafetal ñu ngi koy dox ci dëkk bi fan yee rek la fi benn mbokk taalibe doomam wàññeeku ñu wàcceel ko kaamir te yëgu ko sax nag ba jàng xatmu bi dem wax ko ba pare boole ci dem këram sikkaral ko wax dëgg jaale ko kon commission sociale bi moom alhamdulilahi rabbil alamin mu ngi dox ay jéego yu am solo bu fekkee waa commission culturelle la ku ñuy wax sëñ Babacar Thiam lañ ko joxoon moom it mu ngi góorgóorlu ci wàllu kaamil yi ndaxte dañoo jàpp ne semaine bu ne ñun dañoo war a wàcce kaamil bañ sosee ba léegi semaine bu nekk ñu ngi wàcce benn kaamil fi mu toll nii sax am na xatmu boo xamante ne dama ne woon tey boo ñëwee ci lañ koy jàng. waa commission organisation nag ba léegi dañoo boole daje boobu rek ci daje guddik alxames yi nga xamante ne moom la ñuy amal. guddik ajjuma yi nga xamante ne moom la ñuy amal. moom la ñuy kii daal lépp loo xamante ne war nañ ko waxtaane foofu bu président commission bi yaakaaree ne war nañ ko waxtaane
da ko fay fësal ñu gaaw waxtaane ko noonu daal lañ tëralee wàllu commission yi waaw commission féminine bi fi mu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin ndax soxna si ñu dénkoon commission féminine dafa tawat jamono yi soxna Awa Fall lañ koy wax waaye yàlla dikk nañu xéewal soxna Ami Fall ñëw fi mu ngi ciy def liggéey boo xamante ne macha allah yal na ko yàlla dëgëral yokk ay fanam te saxal ko ci liggéey bi nga xamante ne moom la naar liggéeyal ko tedd ki mu ngi ciy dox ay jéego yu mat a mat a mat macha allah am na ay projet yoo xamante ne wax dëgg mu ngi ci xel yi ndax boo gisee ñu dem bay wut compte bancaire maanaam ni ñu ko waxee ci benn banque bu ndaw bu nekk ci dëkk bi xalaat ne dinañ am ay projet yoo xamante ne dañ koy yittewoo te amaana yenn xaalis bi ñuy soxla dañ ko mën a fàggul suñ bopp ba tax buñ mënee am fu ñu sukkandiku te mu doon loo xam ne suñ borom gërëm la ñu mën a dem foofu sàkk gannaaw buñ ci amee ndigalu ku tedd ki loolu bokk na ci li tax ñu sàkk ab compte ci ab banque bu ndaw bu nekk ci dëkk bi fii di sant borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ne lépp lu am rek moo ko amal waaye nag sant gi ñu koy sant nag du dara lu dul nag boole gi ñu booleeg Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat loolu la ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala cant goo xamante ne nag li wër mooy suñuy kàddu moom lott na ci fësal ko ndax yëg nañ ci loo xamante ne moom suñuy kàddu daal du ci mën a sori sant nañ ko dëgg sant loolu daal lañ mën a wax ci gàttal sant nañ ko dëgg sant la ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah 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 la ilaha